waa ji nee na kañ laay toll nii rek li may wax gars yi mooy man ba ma commencé entraîner ba léegi mat na 10 ans bëri na ñu may follow di ma topp di may message di bàyyi commentaire sama vidéo yi di wax yu mel nii bëri na ñu may message ñoo xam ne ay xale lañ ñu ngi nekk ay 16 ans jàpp 18 ans jàpp 19 ans ñooñu dama leen di wax ñu bàyyi di xool ñi nekk si Instagram ak internet bi di tollale seen bopp ak ñooñu di xool naan man ni kii laa war a mel wala ni kee laa war a mel ndax entraînement li ci ëpp solo mooy wér-gi-yaram kii entraîné même bu nekkul di def bodybuilding sax wala muy entraîné pour masse dafa war a entraîné ngir wér-gi-yaram ngir su demee ba màgg mën a def ay activités bëri na ñoo xam ne dañuy dem ba yegg 50 ans 60 ans duñ mën a def dara li ko waral mooy daawun entraîné wala duñ def benn mouvement wala ñuy def benn façon activité bu nekkee xale kon booy entraîné da ngay bàyyi xel loolu bu baax a baax pour mel na man nag bëri na ay facteurs yu bëri yu si nekk benn bi mooy man ba ma commencé entraîner